الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم أصلي وأسلم على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله تعالى غناو بنو سانتي بروم بي سبحانه وتعالى دي جولي سنان تام بوتي دي بي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نيغي امان بكتي دي دار اك يين سين اميسيون خامس دي نواي سين سي سين تيليفزيون ار دي في دي نوي نيب دي زيار نيب دي سارغال نيب دي نوي كليفا ديني كليفا ادي دي نوي مبولم كوي خليفه دي لي نيانال غودو فان اك ويرغو يرام waye di nuyu aimay di nuyu borom xam xam di nuyu borom daari di nuyu nogal daari lay wax na assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh di nuyu wa adina bi yep fu way meuna nek jakarou sa television rdb ci bi rew ci bi rew di nuyu di la ziar di balu ak ñep di len bal ak di len wax ni at mu yes lan tabbi ci wer bu yes comme niñ koy defé sa suné tay ñu am invité bu mag di borom xam xam di doomi soxna di doomu daara yi muy ko xamanteni mu ngi bok ci sunu mbokk yi shi'a yi min nan ko bu baax ndax yag na fe ñew tay ñu wara am ak mom émission bu am solo ndax umpele won ni ñu ngi ci wéru am solo mi shahr muharram ñu nank wéru tam xarit te ku ne tam xarit sa xel dem ci hussein ku ne tam xarit sa xel dem ci ahlu bayt rasul alayhi salatu wa salam si kaw lol nak si lan invité sunu invité bu mag bu tedd bi di cheikh ali badian assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh cheikh ali badian wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh oustaz lay nuyu di la ziyara di nuyu kilifa keur gi di nuyu fi liggey yeb di nuyu taw sen auditeur yi nek ci aduna bi yeb di len jale ci bis yu tisi di bis yi nga xamantene ci la ñu fagaagal wa ka rasulullah sallallahu alaihi wa ahlul bayt te bis bi ci gëna mag di bisu fukelu fan ba di yawmul ashura di bisu tam xarit ñu ngi jaale yonent bi di jaale fatima bintu rasul di jaale imam ali di jima jaale imam hasan di len jaale imam hussein alayhi salam ak ñamu andalon karbala diko jaale tam julit yeb fu mëna nek ci adina bi ma sha Allah mu nek suñu invité min ngeen ko bu baax ci plateau bi yag na fe ñew tay ñu wara waxtane tam xarit waye waxtane jëm ju tedd joju di sayna al hussein lu jitu ñuy ñëw ci sayna hussein badian di lay jëkalaaj ak moy lam moy tam xarit ak lam moy ashura ashura moy fukelu fan ci wëru muharram li tax nak mu nek bis bu siiw ba aduna bi yëpp xam ko moy fukelu fan ci wëru muharram di wëru tam xarit ci bi gaday ga amé ba am juroom ben fukki at ak ben l'an 61 de l'égir ka fa nekkone ne mom moy khalifa ba ne mo togone fo rasulullah togone sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di yazid domu muawiya domu abu sufyan ci la am li nga xamantene bayam abu sufyan ak bay ak bamam abu sufyan bayam muawiya ak wa banu umayyah ñi andon ak yépp ñi bañon yonent bi yépp lañ doon mebeut mom neena bis bobu la ko am ndax ci le soldaram ya ray imam hussein alayhi salam ak juroom ñaar fuk ak ñaar yi mu andalon ca karbala ginnaw biñ leen xifale maral leen juroom ñetti fan xex ak ñoom ca fajar ba ca tisbar ci le imam hussein bu mu julle tisbar ba pare ci le doga daanu legi nak bañu ba mu daano ñu dag bobba ko dagon shimr ibn zil jawshan dag bobba dag bop ñu ma andalon ñep jël njabot yonent bi jigen ñi ak xalé yep def leen ay jaam wëreel leen dekk julit yep bañu éggé ci yezid fekk ko damas ca palemba mu ci la jël bop bi né ah sama mam ya doon xex pour bañ l'islam taxaw té dé ca badar ak uhud tay ji dé waro nañu dékk suñu dékké nañ na ma jaarama yezid fayna muhammad limako yorélon ndax fayul na sama mam yi légui nak seutam bi mu déssawon ci kaw suuf rayna ko bobangi dara jogewul kaw asaman
nubuwa amul alquran amul affaire nguur rek la won jogene ci keur wa keur muhammad ñew na suñu keur bis ni ki tay def na ko bisu fet ye yezid bobu jamono yi muy def mom julit la wala waxuma ne julit la yamul ci lol de ci julit waye mo nekkon khalifa julit yep mo nekkon yezid ibn muawiya lay wax wa yezid ibn muawiya jamono joj mo nekkon khalifa julit yep lol la wax ne nak def na ko bisu fet bo xamne pour fêter sunu victoire ñun wa banu umayya ci wa keur muhammad def na ko bisu fet bo xamne lepp dagan na lu waye neex na def wala fi nek comme ko lu waye neex na def kon nak ku mu neex sax nga tam sa xarit xam nga tam sa xarit moy nga ne sa xarit dem la comme ko dafa waxon lu waye neex nga def dane kon bis bobu dara aramatul legi nak su bis ba ñawa ah goor bu mu neex nga dem teud ak jigen bu la neex jigen bu mu neex nga dem teud ak goor bu la neex ku la neex nga dem jël alalu jambour lolu la neex nga def parce que dañu bis bobu dara aram ci bisu tam xarit bi mu rayé wa keur yonenti mom lolu la décréter won ni bis bobu lepp dagan na ñu fet ko fet gu mag bo xamantene lu way neex def legui na bañ démé ba ci digg ba ñen ñi commencé am gatché ñu ne ko no goor ñi di sol yéré jigen ñi di sel yéré goor comme ça kenn du xam lan mo xew lolu moy ciosanu tam xarit motax sunu sang maulana cheikh mohammed ali aidara di setu yonent di mom moy sunu wasila ñun shia muzdair neena buñu waxati tam xarit ñun de duñu wax tam xarit mais tan xarit lañuy wax tan xarit ñu ne ko lu waral lolu mu ne karbala len fa xewon moy hizbullah ak hizbu shaytan ñoo dajewon manam yazid ibn muawiya ak ñamu andalon ñom ñoy representer shaytan parce que li len taxono jog moy dañu bëggon far ahlul bayt njabot yonent fi kaw suuf pour l'islam deñ parce que yezid biñ koy ñëlé bop Hussein bi dafa ne fek dafa newon rayna l'islam ñi fa nekkon naan dé de rayo l'islam de Hussein nga ray mais mom xamone na limi wax parce que l'islam da fay am toujours ñukoy jëmmal da fay am toujours khalifatullah fil ard ko xamne moy jëmmal yalla ci kaw suuf gis na yalla bi mu waxé né inni ja'ilun fil ard khalifa ja'ilun lay wax moy lo xamne da fay tambalité du jeex bu mu kon jamoro ñu nek da fay am kuy jëmmal yalla ci kaw suuf te jamoro joyu Hussein la won mu ne kon rayna l'islam kon l'islam bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam indi won dañ na wa bajan est ce que inni ja'ilun khalifata fil ard la motax nga bëgg ka jaglel Hussein rek pourquoi pas nekul yow pourquoi pas nekul man ja'ilun la wax rek lolu man nek n'importe qui wa du yow du man du n'importe qui gis nga da ngay xol baat bi ñaari baat la inni ja'ilun moy lo xamne dafa tambali te du jeex bu fil ardi après khalifatan moy ben khalifa yalla ci kaw suuf toujours day am ben khalifa ko xamantene mom mo fi representant wu yalla koku ci at ba kër adna di tok jamuru ju ne kenn lay doon legui na du téré kep ko xamantene yalla sak na la da nga wër top ci ginnaw koku lolou lay tekkiwul ne ñepp ñom ñoy khalifatullah fil ard mais dafa am kenn ko xamne toujours mën na nek yonent comme yonent yalla adama yonent yalla ibrahim yonent yalla nuh yonent yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak jamono yi nga xamantene yonent amul yonent bu nek bala nga dem di nga bayyi désigner ko xamantene mom mo fi taxaw benen yonent dogu ñu legui bi sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam genné adina nga xamantene du amat yonent ba kédok yowmal khiyam yonent bi dafa waxone yalla na fi bayyi fukki khalifa ak ñaar ki ci ndek moy imam ali ki ci top moy imam hasan ki ci top moy imam hussein mo tax mané jamono joju imam hussein mu nekkon khalifatullah fil ard nen ki ci muju mom moy imamul mahdi ajalallahu ta'ala farajahu shirku wax moy dernier khalifatullah fil ard lolo tax hadith bobu ñepp ñu min yalla yusuf bi sallallahu alayhi wa sallam di wax nan man mata walam ya'rif imam zamanihi mata mitatul jahiliya ku fatu te xamu sa imam jamono manam moy sa imam sa khalifa wu jamono kon de nga ci jahiliya pourquoi parce que ki lay gindi war la tek ci yoon dok xam donc yezid bi mu defé lolou ba ne reyna l'islam donc ci le comme ko mo nekkon khalifa bi mom l'islam bi nga xamantene bayam muawiya mom moko commencé won changer di créer ay nit ñukoy defal ay hadith bobu la yobbu ci dekk julit yep ñu mu nekk programme officiel leg pour mom kon leg amatul kenn ko wara compte na ci delu ci leg motax maulana ne kon bis bobu isbu shaytan moy wa keur muawiya ño dajé wona isbulak moy ñi top ñi ando nak imam hussein bëgg ñëmbota yonante ba bis bobu sen bakkan roc kon bis bobu su ñëwaaté ku nekk da nga wara xaw yow fan kan moy sa xarit ci ñom ñaar mo ne bu bis bobu ku nekk da nga motax mu ne tan xarit wa moy budé da ngay tan sa xarit manam da ngay wax ne man kan la faral su da nga far ak yalla ak yonante bi ak fatimatu bint rasul ak imam ali ak imam hasan ak imam hussein faral deug da nga nan kon bis bobu man bisu naqar la koy def bisu naqar waaw ndax yalla mom lan motax bisu naqar yalla mom mo wax ne
in kuntum tu'ibuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah xama yalla dene dafa bëgg ko bëgg yalla nene su ngeen bëgge bëgg yalla yalla mom mu leen ko bëgg parce que mu leen ko xam mais dafa am ku ko représenter mom Muhammad sallallahu alaihi wasallam moy bëgg yalla moy bëgg yonnante bi sallallahu alaihi moy top ko moy bëgg ko top ko nene su boba ci leen yalla di bëgg gis nga nit so xasse bu bëgg su amé naxar da ngay am naxar su amé banex da ngay am d'accord légui nak sunu yonent sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ci dundam mom la yalla xamoo ilmu ma kana wa ma yakun daf ko xamal lu xewon ak lu xew ba yawmal khiyam bis bi jibril ñewé indil ko souf karbala neko sa dom ji sa seut bi imam hussein so genné adina fala ko sa saaba yi ñen ci ñom ak seeni dom ray nañ ko ray ray bu met nañ dag bopam minal warid ilal warid jël bis bobu nañ ko def bisu fet ci la yonnabi sallallahu alayhi wa sallam joy ay joyam dadi joy imam hussein ba pare nek bis bobu kep ku fa kum fa fek ngay dund na nga jappale sama njabot parce que ñoy nek ci deug ginaaw lolu nak kep ku ko fek ci ginaam nang ko def bisu dejj def ko bisu joy def ko bisu nakar lolu mom motax mané bisu nakar la ah d'accord si kaw bisu nakar bobu xam nga umpelewula man umpelewula yow umpelewula ma umpelewul téléspectateur yi sétan que ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mo gën sayna usman sayna hussein way juroom bu goor di ali mo gën sayna hussein ak wor légui lutax ñom ñaw ñono mi yonent bi wala sayna ali lutax jëlol leen ñom seen bis daf ko bisu nakar ngeen bayyi fo ñom ay bisam di jël bisu sayna hussein daf ko bisu nakar dafa am lu laq ci biir wala dafa am lu laq ci biir ndax loolu yalla subhanahu wa ta'ala mo ñu ko sant comment nak bismillahir rahmanir rahim wa ma ataakumur rasul fa khuzuhu wa ma nahakum an fantal yalla ne lepp lu yonent bi wax jël len ko yalla ne yonent bi ma yantahu anil hawa kon yonent bi mo ni in huwa ila wahyin yuha mo tax ma wax la legui yonent bi ci dundam ci la wax li xew ba yawmal khiyam evenement bu xew mo wax naka lañ ci taxawé mom mo sante taxaway bi ñu taxaw ci karbala amé ba la fay xew xew yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mom ko te lolou du sax ñun kessé ñoko so dem ci tira ahlus sunna def ci fess del so dem ci ahmed ibn anbal ñepp wax nañ ko histoire bi ma netti ñepp ko xam na def ko bisu nakar wa neen nañ ko def bisu nakar def ko bisu joy parce que pour lan moy d'abord bi premier élément de réponse ma lay wax moy yalla mo ñu santene lepp leen yonent bi digel na ngeen koy def ñun lutax ñu def ko bisu nakar d'abord premier moy yonent mo ñu ko dig deuxièmement ñoñu ngay wax ñepp ba ci yonent yalla adama ñepp joy imam hussein légi ñep naka nga ma mëna firélé hadith bi yaronte bi sallallahu alayhi wasallam di wax du yell ci abdulit muy joy ab new faw khasalatu ayyam waaw bu dé hadith bi dëgg la kon gëm wax hadith dama né dama lay dama lay wax rek dëgg wax bu dé hadith bobu dëgg la da na du yello waaw ci julit mu joy new lu ëpp ñetti fan waaw ban new moy new bu ordinaire man ak yow new rek la yaronte bi wax yaronte bi précisé wu new rek la wax ñenti wër ak fukki fan kon donc hadith bi lérna wa kon amna bamou dess kon waw bamou dess kuy tenj bamou dess kuy tenj wa kon donc yow yaang ci bir mang ci bir hussein mung ci bir ali mung ci bir karena mung ci bir wa dama bay lol yow yaax lol non nga ko jappé yow bismillah fadal expliquer dafa dem dama né la su dé lol amna tamit xam nga waxon nga lig indi war nga benen exception né kuy tenj ñu né nit ko ordinaire jabaram mu daf ko wara tenj 40 ki ñenté wër ak fukki fan kon koku may nañ ko ñenté wër ak fukki fan muy joy mané la ku melni imam hussein alayhi salam nga xamantene martabam mo gëna kawé martaba sax yenen yonenti yalla yoni avant yonenti yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yonenti mom wax al ulama min ummati afdal min anbiya bani israil lolou ñepp d'accord néna ay borom xam xam ci umma mom ñom ñoo gën yonent yi bani israël mais lolu hadith bobu werna voilà ah bismillah hadith bobu kenn ñëmewul xana ko kenn ñëmewul wax na wërul ñëpp d'accord na wërna kon té ousseynu lu lenn bokkon na ci jamonam la wax ci ulama ñi nga xamantene ño doon xam xam yonent muy ben ñaarël bi
Ousseynou fi martaba bimu toll ci yonent mo ne Ousseynou minni wa ana min Hussein Ousseynou moy man may mom ndax haqiqatu muhammadiya so gisé lèr yonent yalla muhammad yalla tuddé ko taha taha moy fuk ak ñent yi nga xamantene bajan so may dog ni duma parce que yaangi couper sama non dama bëgg mu lèr expliquer non dama bëgg mu lèr so may couper du lèr no xam nga Ousseynou minni wa ana min Hussein lolou signifie wul ni man Ousseynou mo ngi man ma Ousseynou moy man Ousseynou minni mo ngi signifie Ousseynou mo ngi genné ci man wa ana min Hussein man ma genné ci Ousseynou lolou kana deg olof no deg na olof ki ci man la genné man ci mom la genné lolou la lay tek lolou moy man may mom ci ki ci man la genné man ci mom la genné lolou mi tek no xam nga yonenté manone utiliser ana man may ousseynou moy man oussasi len mo len ya bismillah baye len di wax yonent wona def ni wala warota def ni ngir yena wara wax yonent luy wara def ak lum warta def afwan afwan da fay wax yene xol ngeen koy degge afwan yonent bi lepp lum wax non la ko wara waxe legui nak di ngeen meuna degge wala ngeen bañ ñak bismillah afwan legui pour wax la lol lan motax dejj bané ñukoy joy te joy yoy ak dejj bi di continuer dama ne la lol tambalé wul sax ci yonent yalla ci imam ousseyn yalla daf ñoo joxone ay misal yu bari ci alquran parce que xamone jamono dina am li dina am ne am yu contester ne dañu wara joy imam hussein mu tegal ñu ci ay misal yu bare bokku na ci yonent yu ñeek yi yonent yalla nohin biko yalla xamale li dal yonent yalla li dal imam hussein alayhi salam dafa joy ba mu jigu ñu tudde ko joy kat lolu mo indi turu yonent yalla noh so deme ci tere ñen wax na dafa fek fek ben xaj nan ko yow da nga ñaaw xaj bi nan ko yow xana sa ki ma sak ngay saboto muy jott xam nga yoy ay wax legui lam motax nga bëgg kat askanele seyna dama ne so deme ci ñi nga xamantene neena ñoo don xam xam bi yalla yonenti mo ne ana madinatul ilm wa aliyun babuha ma depp xam xam aliyun moy buntu bi imam ali alayhi salam ak ay seutam ak ay domam neena loolu motax yalla tuddu yonenti yalla no mene bi ci dess yonenti yalla yaqub alayhi salam dafa joy ba gumba lu mu don joy domam yusuf est ce que deewon na sax douce deewul won sax dañ nekko dafa de dañ ko duggal ci bir ten yon ku tel yonent yalla yaqub muy joy ba gumba domam bo xamantene bu xamu wuru ko sax de nam deewul ah parce do lan ko informer voilà ñu informer ko muy joy legi ku melni yonent yalla muhammad ñu informer ko ne domam hussein dañ koy ray mu joy ko ne na ngeen mako joyal ba yawmal khiyam lolu am ay julit yu koy bëgg contester c'est-à-dire que julit ñoo wara set sen bop parce que dañ ne gis nga nit soko bëgge su nekké ci banex da ngay nekk ci banex su nekké ci naqar da ngay nekk ci naqar yaron ci yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa joy ousseynou sant ko ko joy motax ñukoy yoy ensuite benen réponse bi moy so jëlé histoire yépp xam nga yaron ci yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam bi mi genn adina bayina fi fatima bayina fi hasan bayina fi ousseyn bayina fi imam ali fatima bi mi genn adina bayina fi imam ali bayina fi imam hasan bayina fi imam ousseyn imam ali buñ koy ray mom tamit bayina fi imam hasan bayina fi imam ousseyn hasan biñ koy posané muy fatou bayina fi imam ousseyn mais imam ousseyn biñ ko rayé mom moy dernier seut rasoulay direct bi nga xamantene mom mo dess ci kaw souf donc té ñooñu ñëpp avant ñuy fatou dañ ko joy suñ su daan féké mom ñuko ñom ñuy joy mu né lu ngeen di joy ñu nako yow lañuy joy ben bis yaronte bi sallallahu alaihi wasallam imam hasan dafa ñew ci mom mu fon ko ci tuñ imam hussein ñew mu fon ko ci los ñu jaaxle dem sen yaay fatima az-zahra sallallahu alaihi wasallam alayha ne ko ñu de dañoo jaaxle man de dama ñew sama mam yaronte bi fon ma ci tuñ hussein ñew mu fon ko ci los lool dañ ñu bëgg xam la moy tek mu ne kaani ñu andu ñun ñep dem laaj ko sen ma biñu ñewé yonnati bi sallallahu alayhi wasallam tek imam hasan ci podju di joram tek imam hussein ci podju chamagnam dal di seug seungam di joy nako fatima sama dom bi mu nako waw li tax ma def lolu moy suma genné adina sama sabay ak sen dom yi nañ ray sama dom yi rew bu metti hussein mi hasan mi so gisé mu fon ko ci tuñ liñ koy rayé fofu lañ koy def ndax dañ koy posséder té lim waxon mo am parce que muawiya mom mo fay jada jabaru imam hasan koko dar kay posene bimu koy posene res bi mu ng koy waccu bi ko ousseynou fekke muy joy munako asama mak lila dal metti na de munako dede man yoyoma sam bop yow lay joy ndax la yawma ila yawmaka ya aba abdullah amul ben bis muy gëna tiss sa boss imam munelen imam ousseynou mi
so gisé mu fon ko ci loss moy sama saaba yi ak sen doobi nañ ko ray ray bu metti té suñ koy ray dañu dag bob bi minal wëri inal wëri dañ koy dag complètement fatima ne ko bako lolou suy xew ñun fan lañuy nek ak kan moy jappalé sama doom mu ne bob bu suy xew na fekk man ma genn adina yow nga genn adina sen baye adina genn adina asan genn adina mu ne kon baye kuy jappalé sama doom ji ak kan mo koy joy sama ginaaw mu ne ko yalla dina ko sakal ay shia ay andando yo xamantene dañ ko dejj dañ ko jappalé karbala waye dañ ko joy dañ ko dejj ba yowmal qiyam leg ni ñoo fofu mbokk té spectateur yi képp ko xamanteni bëgg nga participer ci émission bi ñu ngi lay xaar ci numéro bobu moy 88 628 15 14 ngeen am indication yu jëmele suñu mbokk mi di Seyna Ali Badiane momit inshallah mu dafa leen ci ay leral bagam xam nga man lima jaaxal moy xam nga ne nga Seyna Hussein dan ko ray takali bopam ak batam légi bu takalé bop ak batam jëm ci fal lañ ko jënc bi ñu takalé bop ak batam jëm ji ndax sama question du fofu mais man ma bëgg fofu la par mu sogu indication baye Karbala Karbala jël bop ya ak ñimu andaru ñep dag ko def ko ci ay xéej ki jëlone bop bi ki chimre jël bop ne tajabon wa warul len ci man ki seut rasoulallah bi deson ci kawso dag na bop xana kon tajabon fofu la jogi dal di bakku ñu jël bop ya ak jigéenu wa kër yonentou bi sallallahu alayhi wasallam ak xalé yu ndaw yi ak imam zainul abidin ma xamne dafa febaron def jéewu len xolal di len présenter comme ay trophée comme ay coupe jëlel len di len doxelo koufa ba damas ba siri fa lañ fekk mois bis bobu mala wax ne biñ ko indé bob bi ci la wax ne dara jogewul kaw asaman amul wax yi amul dara lool la su tam xar joté lool la talibé yi di répéter xamuñu ñu répéter ñaan wa najmi jeex iza hawa jeex ma dalla sa'ibukum jeex wa ma yantiqu anil hawa jeex ndax loolu yeesib wax dañ dara jogewul ci kaw asaman yonent la yonent bi yalla dafa won najmi iza hawa ma dalla sa'ibukum ma hawa wa ma yantiqu anil hawa sen mbokk mi yonent bi jinne japp ko te du wax dara ci banexu ba lepp mu wax man yalla moko wax ndax lepp ci asaman la joge ci la yeesib wax dara jogewul fa donc loolu lañuy wax nan lepp jeex na wa najmi jeex na iza hawa jeex na ma dalla sa'ibukum jeex na wa ma yantiqu anil hawa jeex leg biñ ko yobbo fofu ñu daal leen teyé fofu prisonnier sonral len fa bundu xatal len fa ba mujjigi wi ñu bayi len biñ len bayé ci lañu jëk ñaan autorisation biñ len waxe lan ngeen bëgg biñ waxe Zainab ak Imam Zainul Abidin mi len jité won Zainab da ko Ousseynou légui lan ngeen bëgg ñu défal len ko ñu na ngeen may ñu rek ñu dëjël Ousseynou fi donc premier dëj ñu dëjël Imam Ousseynou fofu lañ ko défo Dimashq ci benn bërepp buñ tuddé Darul Hijra fekk yaram bi ñu ko jënc fa la sax Iraq fekk yaram ba mu nga Iraq bo ba nga ci ñom ba légui ba ñuy ñibbi ci lañu jo indi walé bop yi ñu xol mbokk mi 82628 jël ko rek teyina fofu allo assalamu alaykum ko bax ki nanga ko tuta fay woté wañi télé bi dama ci wañi télé bi ngay déglu ci téléphone bi inshallah nanga tuta fay woté dama bëgg la fay na wa bismillah ñu ngi lay dégg da ngay lecture bi bismillah wa ki do wax ni mom puisque ana wax bi bon puisque dama mo fala salam ki do wax ni mom na moy je comprends pas parce que yu do bis na kay du sen na dafa nek bis na kay du sen dafa nek parce que ana wax rek dafa ngi sama fala mais lu wax non du nakari du dame kon yow limu wax dang ko contesté allô xamna dina ñëwaat batay képp ko awa bismillah ñu ngi jéggelu xamna dina ñëwaat inshallah rabbi képp ko bëgg ñëw mën nga ñëw ci 88 628 15 14 yaa ngi yam ci dëj bi pour mu njabot gi ñaan ñu dëjëlé fofu sé na légui nak dafa né biñu joggé fofu di ñibi waat medine ci ñeen fukkelu fan ba yowmul arba'in ci lañu egg karbala daal jël nak yaram bu nekk boole ko bopam daal koy suul fofu lool mo indi aussi saraxu ñeen fukkelu guddi arba'in bi nga xamantene dañ koy def at bu jot ci su tam xarit amé ba am ñeen fukki fan moy ñaar fukkelu fan ci wéru safar té dëj bobu ñuy def tay ji ci adina bi mom moy rassemblement bi nga xamne mo ëpp lu muy dajale ay doomu adama ndax tay daw par exemple ñu nekkon entre 45
25 à 45 millions fele ci Karbala pour dëjël Imam Hussein dëjël légui li tax ma laati la question bob moy man bima nekk Égypte gis na fa ñu tabax fa ben juma place ba sax Hussein lañ ko tuddé OK juma jëne nañ bop Seyna Hussein mom lañ fa jënc ba naar yi dañuy ñëw chaque moment on dit tawati na sax Ashura dañu ñëw fofu difa joy difa bind ay lettre di calamer Hussein OK ak ak ñom dal seen bi ñu xol mbokk bi para ñëw ci question bi allo salam alaykum allo salam alaykum allo salam alaykum nanga tu dafa wote ko baxka notu dafa wote may wote ci Kamba winner Jibril Sow ci Kamba bi bismillah ñu ngi lay deglu sama laaj moo di ne moomu taxaw dama dégg naan ba ñee jàppee waa sitiyant bi ay jàmm sitiyant bi dañu ñëbboo yaa ko dañu ñëw ñëbboo leerul de ku baax ki maa ngi jégalu question bi leerul bamtuwaatal question bi ndax mbokk mi man maa ne bi ñu rey Hussein di wax ne loo neex waaye def waaw ñi ànd ak kii ñi di ànd ak ñi ngi nag bu ak ay kii wér mbi bien sûr ci mat nekk ci am lu wér ngeen daan naa jërëjëf incha allah jaajëf dégg nga li mu wax nee na bi nu reyee Seyna Hussein ñu déclaré ni lu waaye lu neex waaye def jigéen ñi di ànd ak góor ñi ànd ak jigéen ñi ñii di sol yi ñii sol la loolu la bëgg ay leeral ndax loolu daal dafa mel ni loolu lay wax loolu laa doon expliqué dama ne li indi tam xarit li indi nit ñi di ko feetu te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dige woon ne nañ ko def bisu naqar mooy ñi bañoon waa kër yonent bi xeex leen Abu Sofiane dafa xeex yonent bi ñaar fukki at ak ñett pour l'islam bañ a am bu mu demee ba xam ne du sotti mu ne na doomam yi ak ñoom ñëpp duggandoo ci biir jéem koo yàq ci biir ndax bis dina ñëw Mohamed na fi jóge fexe nañ fexe ba mujj gi ñoom ñoo yor xilaafa gi ma ne bi ñu amee nii ci lañ ne kon ñoom li ñu dul bëgg am nañ ko dañ koy def bis bu feet mais pour wane ne kontaan nañ kontaan bu jéggi dayoo te moom moo nekkoon xalifa mu ne bis boobu suspendre na loi yëpp lépp loolu nit def rek dagan na loolu tax suñu même suñu dëkk bi léegi su tam xarit léegi gis nga image bi nu wane si télé bi macha allah lu bëri te yaaw sa waaw léegi lii moom li bëgg naa ñu taxaw si Badian leeral ko waaye avant ñuy ñëw si lii leeralal ma bopp Seyna Hussein bin ni ñu ngi ko jënc fële si Égypte. waaw xam nga histoire day am ay version rek. léegi lan moo indi loolu. mooy comme ni ma la wax gis nga dañoo jëloon bopp Hussein bi di ko yóbbu dëkk par dëkk pour wan ko nit ñi. di leen wan ne xool leen kii moo féetéerlu woon ne day xeex Amir al-Mouminin Yazid. lii moom moo ko ci fekk képp koo xam ne jógati nga pour def lii. loolu moo ko am du foofu rek soo demee Irak soo demee Syrie béréb yoo dem rek day am foo xam dañ naan fii la bopp Hussein bi nekk bi léegi ñaar benn différence moo am mooy fu bopp Hussein fu ñu ko mës a teg. ak foo xam ne fa lañ ko suul teg nañ ko ci béréb yu bare mais fu ñu ko suul moom mooy Karbala lii indi histoire boobu. dafa am ñuy wax ne waa Banu Umayya delloowuñu woon bopp Hussein dañ ko defoon ci benn maal benn waxande. léegi nag bi waa Dawla Fatimiya jëlee xilaafa gi. ci lañu jëla bopp Hussein dem yóbbu ko suul ko Égypte parce que comme foofu moo nekkoon seen capital loolu ay riwaaya rek ci biir histoire. mais li gën a wér. moom mooy ñoom delloo woon nañ leen bopp ba. suul man moom li ma gis fay naari di ko def. par Ashura benn waa ñoom gëm nañ ni bopp fa lañ ko suul. loolu laa la wax déggoo li ma la wax dama ne histoire moom moo demee noonu dama ne riwaaya yi bari na. ok loolu la dama ne riwaaya bari na. même ñun Sénégal fii mën nañ fi def sunu foo dem ci monde bi fu Chine nekk dañ fay def ñu tuddee Ousseynia. mooy bërëbu jaamu yàlla boo xamante ne dañ koo jegle Imam Hussein. foofu suñ fa demee suñ ko defee dañuy jàpp ne foofu sax ak Karbala benn la parce que dafa mel ni foofu lañu suul Imam Hussein ci maanaawiya maanaam ci xalaat loolu day am su boobaa nag sa àll daf la yóbbu nga yàq ba nga xam ne foofu la nekk li nga ma doon. léegi image bi nii di dóor sa bopp direct di tuuru yonente bi moo déclaré woon lii que ni bu jotee nanu def lii wala. déedéet. foofu nga may ma tuuti ma expliqué leen ñooñu li ñuy def lan moo bisimilah premièrement li ma lay njëkk a expliqué yonente bi waxul ne woon ne su Karbala jotee na ngeen jël jaasi di dagg seen bopp. mais yonente bi santaane woon na yenn feebar yi soo ko amee na nga ko gàjj xam nga gàjj li olof di wax gàjj gàjj kay xam nan ko muy saigné xam nga gàjj day faj lu bare te nit ki mooy jël
paaka wala dara quelque fois da koy tangal tak dag yaramam dread bi touru pour mu meuna werr waye dama lay couper ni da ngay perdre da ngay perdre dama lay bañ expliquer bañ expliquer ñun gadj nit mo la koy defal du yaaké dafa sa bop mën nga ko defal sa bop tam dama lay jox ben exemple pour woné né ñi wax naan jël dread di tour sa dread ci l'islam dafa dagalul lool du deug même goor bala nga mat il faut ñu xarfal la da suñu la xarfal il faut que dread bi touru donc lool mom sunna la ba gan lool sunna la par rapport ak li kon ci bir sunna may ma rek ci bir sunna amna fo xamné da ngay dag sa yaram pour dread bi genn pour nga meuna wër gis nga ñi xam nga lu ñuy def ni ñi moy ñi nga xamantene dañu bëgg Muhammad bëgg Imam Hussein bas bëgg bi fess seen bir xol xam nga lu ñuy wax dañ lay wax ne Karbala suma ko fekke won duma sétane mukk ñuy tour deretu yonent su boba may joxe sama bop fep fuñu dooron Imam Hussein man dinañ fa door sama daret tour mais duma sétane mukk ñuy laal wa ke rasulullah te ñi koy def bokku ñok man ak yow hal bi ñu toll diko def ni dara do len ci fek gis nga ni hal may ma gis nga suñu paré ni leguet sax du fa am te lool ñun wa sénégal war nañ ko mëna comprendre day gis baye fall mu jël couram ni tel bopam joggé fa dara do ko fek mais bis boko défé di nga xam lan mo la ciy fek gis nga ñi li ñu def ni hal bi ñuy def ni ci dañu bëgg bu dañuy wone seen bëggel ci war ci wa ke rasulullah légui nak lan la sëriñ yi sëriñ chiide lan lañ wax ci li waaw luñ ci wax ñom nénañu au lieu que nit ñi di jël sen dret diko tour su bisu assura joté wala su wër bi terro dañuy dem ci banque de sang yi di maye direct parce que Imam Hussein lool mo gëna civiliser li yow ya wax civiliser xam nga c'est un mot très chargé ci ku nekk da ngay wax li moy civiliser yow ya yaakar lool ci sa gis bismillah mané ñu né nga dem ci banque de sang maye fa dret ndax Imam Hussein dafa joxé won dretam pour sauver l'islam yow joxé len sen dret pour sauver ay doom adam parce que ñu chaque année Maulana Cheikh Mohamed Ali Haydara ndigal bobu lay jox ay talibam dañuy wowa centre transfusion sanguine ñu ñew feul ci Mousdayr ñu maye deret ren ji lañ ko deful ndax affaireu mbassmi mais neena kep kuy talibam fo meuna nek ci aduna bi fi la gëna jégué fo meuna maye deret na nga dem maye deret gis nga ñi di def li dañu xey suwa dem maye deret ba paré dañu dem jëk maye deret dañu dem ba paré dañu dem def ko ba paré bané li kon wax nañu ndigalu serigne ba paré dem def li ñuy def légui na li ñuy def ni gisunu len lo xamé téré na len waxuñu gisunu fuñ ko diglé waye gisunu fuñ len ko téré motax tam du ñepp koy def ñukoy def ni ñom ils ont le droit de le faire man li musna ko def yow wa essayé na ko parce que dama don jéma xol ndax liñ ci wax dëgg la kon gëmoko won do liñ wax naan soko défé ba paré dread bit na tour mais do am leguet do am gañu do am dara def na ko té exactement lool mom mo ci am kon li ñun suñu sëriñ santuñu ko kenn santuñu ko ñi def kenn santu len ko mais amna ño xamné duñu def ni rek amu teslay kon wa mané ñi amna ño xamné du li rek lañu def amna ño xamné safara lañuy boyal ba mu xonku cur bisu tam xarit ñu né comme que dañu lakone xayma wa ke rasulé ba lak wa ke yonent bi amna ci amone ay gañu ñom dañu dox ci kaw safara bi di dox ci ko wa bajane ma laj est ce que lolu manam xel nanguna ko est ce baña xel nanguna ko diiné nanguna ko day sax lolu tax non l'islam yépp ragal chiidi waaw lolu mom lolu tax ñu man gis na lolu waaw lolu tax la motax ragal chiidi te ci aduna bi gatcha gul islam nara am chidi ñokay fajj comment nak lool la xolal ci aduna bi jël histoire aduna bi yépp jamal ba ca khaybar kan mo daalon tataye imam ali alayhi salam ñewal di rogalat ba tay ji ci aduna bi nga xol dekk julli ñan lañ ci gëna respecté nga xol tay ji ñi attaquer l'islam ñan lañu ragal bi nga xam kon lan moy philosophie li ñi def ni parce que li en fait ñi koy contre moy ñi nonu l'islam ñom ñokoy contre di wax nan chiide ñu def ak ñi nga xamantene tam dañoo contre wa keur yeen parce que li def leen di titel parce que kuñ nara jamarlok nit gis muy tour directam laata mo ñew ci yow xam nga ki ragalul dé faaliwul lool donc lool mo tax tay té njambar dafa bok ci lu wara nek ci doomu adam ci julit legui na lima la ci wax ci li moy ñi ñukoy def ni ñi ñu mata respecté lañu ñi lañu wara respecté waye ñi ñu wara xarab moy ñi nga xamne bis bi su ñëwé ñu def ko bisu fête di bumbay di lek yu neex di teug di fecc ñaar ñu kon yow Sénégal limi def dang ko condamné mais du Sénégal du ñëpp koy def mais li fi def baña condamné parce que tay ji képp ci ñun ci ñoon ku doon waja fête bu mag préparé ngenté wala tak wala lu mën neex ñu tagalé sa bay wala ñu tagalé sa yaay wala sa doom di nga bayyi fête ba def ko de te yantou bi dané yalla dané yonentou moñu gëna gis nga li moñu gëna n'est-ce pas wa moñu gëna bëgg mom lañu gëna bëgg ke sunu nday sunu bay sunu lepp yonentou moñu leen gënal gis nga xam yonentou bi nak dafa am nakar nakar légui ni lan moko indi mën na la ko wax li la moko indi manam ciéré yek xalé yi yor seen dënd gis nga xalé yi yor seen dënd dañuy topalo chimre
ker dagone bop Ousseynou ba wonene def na lu reuy lo xamanteni ko gis tit motax ju bobu tit ak niñ tité lo won wa keur yonent ñew lak sen xaymé xalé yi di daw lool lañu reproduire wat ni parce que wa keur yezit heure bu tam xarit ñew dañu reproduire affaire pour titel wa keur yonent pour wal len bu ngeen fi yeng waté rek li mo len fi fek lek yi tam ñom ñoko instaurer parce que comme que ñom dañu togon wa keur yonent bi ñu ngi egg Karbala ñaarelu fan ci wéru tam xarit ñu xifal len mar lo len juroom ñetti fan gudd gogu nga xamantene moy gudd ashura nga xamne ci lañ len ray ju bobu ñom reeruñu ñu ne ko nit ñi di tok reer yu neex pour ñaawal len wa keur yonent bi nga xamne ju bobu reeruñu te li taxon ñu reeru moy dañu andul lu ra khalifa ku andul lu khalifa lool mo la ci mais ku and ak mom gis nga da ngay nos lool mo indi reer yi ah kon wa senegal dañu and ak ñara yon ak seyna ousseynou suma la déggé mané wa senegal ñu bari andu ñok ñomé dañu xamul andama xamul ndax muawiya yezid mom ci bopam bi ngi ko indi bop imam hussein bamuy fetu amna ben doomu baye mu fa nekko ñuko uqba ibn nafi uqba ibn nafi bop mom la yoni afrique mom mu dem tunisie khayrawan fa la def université donc fofu la jangale islam te l'islam bi mu doon jangale moy l'islamu yezid mu rogalat ñew ba exsi ñun mais yalla baxañ ñun wa senegal jamono joju tam quelque temps après idriss biñu defé nonu parce que niñu def wa keur imam hassan hussein non lañu def après wa keur imam hassan donc mom wa banu abbas ñom ñoleen ko def leg buñ ko defé lool ci le idriss di doomu abdallah kamil di doomu hasanul musanna hasanul musanna di doomu imam hassan joge fofu ñew maroc mom te bimu ñewé indalé jangalé ahlul bayt mais indil turu shia bi parce que jamono kuñu xamné ay shia nga dañ le leg nak ñun yalla dafa def dafa ñoo baxé fofu tam ñu daal fay rot motax ñun suñu xol yi bëgg yoronte mo fi nek ak waqara mais comme que ñé sen jangalé mom mo fi siw motax lu bari lu ñuy def jangalé ñé la way suñu bëgg ak suñu xol bëgg yoronte mom mo motax amadou ampaté ba borom xam xam bu doon wax naan en afrique occidentale tous les bons musulmans sont shiites mais ils n'en sont pas conscients néna fi ci afrique saoudienne julli yu bax yeb ay shiite lañu parce que wa keur yoonte bi lañu bëgg ñom lañu bëgg top mais xamuñu est ce que wax doju nekul ni mom la engagé mais parce que aussi bu bëñé afrique di nga fa gis leneen lu bokk ak chiant wa déggul ku wax wax nit kel ku nekk lo wax yow la engagé dañ na nit ñi sétlu rek nañ ñi sétlu tay ji so waxé man aline badara la tuddu sonu keur so fa demé ousseynou mo nga fa so demé zainab mo fa keur yu bari ku ci am cheikh hasan ak ousseynou nga koy tuddé ku am dom fatima te bintou rasoul nga koy tuddé tour yoy lañu xam te tour koy tuddé tour parce que dañé nit soko tuddé da nga bëgg jël ay jikom parce que ñu dañu gëmlé ñoon seen jikko mo gën mag ñu tuddé loolu donné ko seeni baye donné ko ton seeni mam bëgg yoonent bi mo nekk ci ñom te kilifa diiné yi ñu top yépp ci sénégal bëgg yoonent bi lañ leen xamé waxu ñu woté wuñ sax leneen da bëgg yoonent bi dégg xamé wuñ leneen lu tagg yoonent bi ak njabot té ku bëgg ni da ngay bëgg njabotam lool la fofu la doon waxé par contrairement yeen dëkk yow da nga ci dëkk arab yi amé dëkk arab yo xamanteni so fa réwé tour muhammad sax do ko fa dégg ah si dama né tour muhammad té rar ngay gis nit ko fa tudd la parce que suñu tuddé ñom dañuy tuddé seen dama lay jox exemple bobu rek pour wané né dama doon tontu sa question que sénégalais lu bari ñu koy def du non mais c'est pas parce que dañu contre wa keur yoonu mais dañu xamul motax ñun suñu rôle moy ñu xam amna ñu bari ñu ko doon def bayyi nañ ko buñ ko xamé amna ci tok sétlo ces 20 dernières années lu bari ci tam xarit wañaku na fi sénégal depuis bi maulana cheikh mohammed ali aïdra sum sang ñewé jël décision né dina léral tam xarit ci ñëpp di organiser ay colloque mais est-ce que mom motax est-ce que nekku suñu mbokk sunnit yi aussi motax lepp lér wa dama né sunu yag nañ yag nañ fi dama len li tax li accélérer affaire bi gis nga livre bi 2007 ci le jour de deuil 2007 ci le maulana 27 janvier 2007 maulana cheikh mohammed ali wo borom xam xamu sénégal ak yu aduna yépp dajale len fi ci foire bi ku nek indi sa xam xam pour wax ndax ashura bisu deuj la wala bisu fet la borom xam xamu sénégal yu bari ñu nga fa won aduna wërëngal kep mais finalement dañu muju wax ne ashura bisu deug la du bisu fete parce que liñu wax ne lepp motax ñukay fete dara taxawu ci ñi wax dañu fete ñu ne at mu bes bi lañu fete ñu leen wa at mu bes maulana ne at mu bes koy fete le premier ko wara fete xana te kay tay xam nañ ne tay moy 9 muharram suba moy 10 muharram te tam xari moy 10 muharram fukelu fan ba kon lool taxawul parce que lool li wa banu umayya ñoko inventé won pour selmal nit ñi te kenn defu won attention ni nit mais bi ni yewoo ba def attention ah kon de du at mu bes ñu ne wa kon dañ koy fet ndax yonent yalla noh ak yonent yalla ibrahim ak yonent yalla musa ku ci nek dañ ci amone banex ci bis bobu maulana ne len mais yonent yoy yep sunu yonent ñakam mo gën yonent yep yoy yep budé sax lolu amna sax lolu amul won ci bis yoy budé ñom yonent yoy dañu amone ay banex ci bis bobu te sunu yonent am nakar yonent yoy sax dañu am nakar bis bobu kon
suñu bisul yonent ñun mu lañu wara magal té suñu yonent lan la ci am histoire woné wul lenn lu yonent bi am ci tam xarit loolul ci lañu ray jabotam donc finalement am ñu ñi wax naan kon dañ koy fété ndax gaday gi la mais lool tam sant tient pas la historien yépp d'accord nañ na gaday gi wéru gamu la amon ndax yonent mu ngi joggé makka premier jour ci rabiul awal egg medine 12e jour ci wéru rabiul awal donc liñ ci wax lepp diko taral kon yow gëmo ni gaday gi amul ne gëmo amul mais lool ken ñu gay ken borom ku ñëmé na ñëw fi ci plateau bi ñëmé fé wax né gaday gi tam xarit la amon tam dagal ñëpp xamné wéru gamu la am premier jour la yonent bi joggé makka 12e jour la egg medine kon gaday gi amul won même son gaday gi dafa am sa mais gaday nakar la la motax dañ ko bundu xatar fu mu dekkone fu mu juddo fa ay mamam nek mu joge fa di dem fenen fo xamne xamu fa ken lolou fet la wa legui lima jaxalat ci chien yi moy lutax yeen chaque jour ngeen beug di beru di wouté ak julit ni wa li tax ñun bëgguñu di beru di wouté ak julit ni mais ñun dañ ne su yalla xasse wax yonnante bi sallallahu alayhi wa sallam xass wax lolou yalla ak yonnante bi wax kepp ku ci and ak ñun ñu and ak ku ci anut ak ñun ñu bayila nga def li la neex ñun ñu nek ci yalla ak yonent bi wax loolu mo tax shia yi wuté ñi ci dess yeneen julli dañoo gëm ne ginaaw yonent bi nit mëna indi xam xam xalaatam ci li yonent bi wax yalla mu indi ci xalaatam ñun ñu gëm ne wama ataakumur rasulu faquzuhu lu leen yalla yonent bi jox na ngeen ko jël lepp lu mu leen téré da ngeen koy bayyi gëm na yonent bi dafa ma'sum ndax lepp lu mu wax yalla moko wax ndax yalla mo ne wama yantahu anil hawa in huwa ila wahyin yuha du wax mukk ci banexu bakanam lepp lu mu leen wax yalla mom moko wax yonent bi ne yalla subhanahu wa ta'ala mom mo ñeuk waat ne limu yoni yonent bi moy alquran mais alquran daf ko kodé te ñim ko denk ñu mën ko fram faaccé moy wa kër yonent bi alayhi salatu wassalam leg motax ñun suñu wuté ak doomu adama limu ñu wuté ak yene julli su yalla waxe yonent bi wax mu am wute ñu dem laaj wa kër yonent bi imam ali mom mo yonent bi waxan ana madinatul ilmi wa aliyun babuha may dekk xam xam aliyun moy buntu bi laaj asan ak usayn ñu jaro ci kër ga ak fatimatu bintu rasul doom ñu nañ li la suñu baye waxon li la suñu mam waxon mu wutek le ka da wax lo dañ ko pourtant yonent bi bajan yonent bi neena alaykum bi sunnati wa sunnatu waxal lay deglu khol fa rashidin legi lam motax yeen topol len wax yonenté bobu di top yenen wax bayyi wax bobu wa legi alaykum bi sunnati Omar ibn Sibir Ababakar ibn Sibir Ali ibn Sibir Osman ibn Sibir yeen ngeen teggi ñett ñi jël Sayna Ali sama yama laaj hadith bi suppose ko ne deug la yonenté mo wax lool mom mo ne nañu top sama sunna ak mais mar deug ñu xol mbokk mi allo assalamu alaykum allo ku mbokk mi wañi télé bi ngay déglu ci téléphone bi bismillah wañi télé bi ku barki wañi télé wa bismillah ñu ngi lay déglu bismillah xamna dina ñëwaat ci 88 628 15 14 képp ku ñëw bëgg ñëw mën nga ñëw ci numéro bobu 88 628 15 14 waaw la wax hadith bobu do hadith bobu non la ko waxé khulafa wa rashidun moy bismillah wañi télé bi ku bax ki ngay déglu ci téléphone bi wa bismillah ñu ngi lay déglu waaw wa mo ko taxal ni ñu fekk ci bu bëgg lu wax léru city waaw lolu ko bu ñu ko bu ñu xewé day da di explication ci ñoo li ngay wax lérul de ku bax ki allo waaw nga ni chien yi wa do fa dégg sun ju dañ né city waaw waaw bu mu xewé day sul day cicatrice dé de manam du am ben cicatrice waaw moko wax dé moko wax waaw la wax yow cicatrice bu mu xewé day dem dégg nga lim doon wax légui noté na lolu nañu continuer ci hadith bi dama na khulafa wa rashidun mom moy ahlul bayt muhammad parce que li wor li nga xamne ken wéranté wuko yoon dama inni tariqun fikum thaqalayn kitaballahi wa itrati ahlal bayti fa innahuma lan yaftarih hatta yarida alay alhawd ma ngi leen baye ak alquran ak sama njabot ak alquran duñu takaliko ba kéro ñu may fekk ci hawd sax du tax ñu takaliko yoonent bi ne sama ginnaw na ngeen top al a'immatu min ba'di isna ashar kulluhum min bani ashim imam yi ngeen wara top khalifa yi ngeen wara top sama ginnaw fuk ak ñaar lañ ñepp ci bani ashim lañ lolu hadith la bo
xamantene mutawate ñaanam julit ñep d'accord nañ ci am lool kon khulafa ur rashidin moy fukki imam ak ñaar ñoo xal mbokk mi allo assalamu alaykum ah ñoo moy fukki imam ak ñaar yoyu ne yonentou bi ne nañ len top sama ginnaw ki ci top ki ci ñeek moy imam ali ki ci top moy imamul xam la mo di la xam nga la moy khalif xam nga rashid moy la rashid moy ki nga xamantene da nga juk xoc muso moy yalla bi nga juddo ba kéro ngay faté lépp lo wax yalla mom moko wax mëno joom mëno jaawalé mëno inventer mëno sos lolu moy rashid ñoo ngay wax abubakar dafa jaamu xërem ba am 40 ans dogo tout dugg ci l'islam té kenn xamé wuko ci biir l'islam bul faté ni yaronte bi sallallahu alayhi wasallam néna jatt bi timul lu gën abubakar lolu bay xam nénañu yaronte bi boko wax comme su timul ko gën abubakar té yaronte bi mom jant bang koy tim xam nga xoyou xeluna non yonenté bé ko wax man lolu xelou non sa dem léne bëgg wax ni wa même ñu dem ñu né pour continuer la khalifa rashid xam nga moy lan moy ñi nga xamné yalla mo leen tan selal leen defal def ñom xam xam ba paré def ci ñom lo xamné duñ ko mëna moy ñooñu la mais képp ko xamné mus nga moy yalla ben yoon mëno né khalifa rashid xam nga lolu fan la alcorane moko wax gis nga yonenté yalla ibrahim alayhi salatu wassalam biko yalla natto ba pare lan la ko wax inni ja'iluka linasi imama dama la def nga nek ki jite doomu adama yeb muneko wamin zuriyati xana lolou après dang kay baye sama ndaw muneko la yanalu ahdi zalimin sama mbir momu duma ko jox ko xamantene dagay togn ba pare yalla wax ci ne inna shirka la zulmun azim shirk moy zulm bi gëna mak moy togn ku mësa togn yalla ben yoon muno nek khalifa wu yonent bo xamne yalla mo la tak mu nga nek nak comme ñom abubakar ak umar usman nga xamantene nit ñi yenn nit ñi ñom ñoleen jël imposer leen ñu nek ay khalifa mais munu ñu nek khalifatu yalla khalifatu rashid la motax nga ni man munu ñu ko nek parce que ñom ñep dañoo ñom yonent bi leen jital rawatina sax abubakar yonent bi ko jital alayhi salatu wassalam mané yonent bi kuy mi jital da fay nek nga mat nek iniman ñaat yon la ko yonent bi jital ci kanam bu julit da fek yonent ba nga fa ali xam nga lepp ay relation histoire dama ne abubakar lima lon wax amul benn doomu adama ñi ku ci gëna bëgg ñep ku mësa wax ne borom xam xam la won amul Ousmane la même chose Omar la même chose donc ñom amuñ won xam xam bu ñu mëna jité julit ñi légi nak nekk la mo tangane amuñ xam xam da nga mësa dégg la mus nga dégg ñom ñep ku ci nekk bi nga nekk khalifa da nga amone ñu la wër ño xamantene ño lay lijeentil affaire lu tax yantou bi daylo won Ababakar dik jitalo sax ay julli kon donc lolu nekk do xam xam waye jigina sax xam xam boy xol lolu musul am lolu musul am xam nga dama li la dox dama ne Imam Hussein ñu ray ko lolu tax Imam Hussein bi khalifa yi jele khilafa gi genné ko ci waqir rasulullah tek dugul ko sen bop ci lañ commencé changer ñangal yoronte bi sallallahu alayhi wasallam ndaysan ni may wax ni lenn stéro lan ci waxtu bi jeexna xamna sama émission ak yow tellement que parce bëggu na ñew ci julli gi façon julli bi ngeen julli loolu dafa wuté sax yeen ak julli xam nga tay assurance lañ doon wax xam nga rek li nga bëgg boole mom mo jaxaso bu parce que mujj gi mané chaque jour yow dama lay bëgg ngay ñew tout temps ni waxtu heure bama woy ñu waxtaan mais suñu waxtaanate da ngay ñew ñu wax ci sujet bi tay ji sujet ashura la won ashura rek ci lañ warono wax suñ ci waxone yam ci yeneen yi du jeex fi ba yow malxiyam mën nañ ci tok te lima la wax mom moy ashura amul lenn lu ci l'islam am lu dul naqar amul lenn lu ci sunu yonent am lu dul naqar yonent bi rek limnu jangal moy ashura liñ ci am moy koor giñ ci or koor gog sax wërul parce que koor gog so déggé niñ ko waxé wërul né mudul wër sax né yonent bi dafa fekk juif yi ñuy wor mu ne lan ngeen doon wor ñu ne ko dañu wor bis Musa muccé ci Firaun mu ne man gën leen ma yé ci Musa kon deewel suma fekké na ko wor d'abord premièrement non demewul non dé nan la démé très bien ni mu démé moy yonnati bi alayhi salam lu jitu muy ñew sax Medina da naka wor mak parce que bu faté ni yonnati bi alayhi salam dafa topol lolu nañ ci delu ci dañ koy indi wat inshallah lolu so démé ci sen téré sax so démé ci sahih bukhari ak sahih muslim 20 hadith bu ci nekk mu ngi nan dañ daan wor ci jahiliya dañ daan wor tam xarit yonent bi ñew bu wéru koor ñewé mu téré ko mu né légui nañu wor wéru ko mais yonent musut ko wor mom ensuite bañant yalla bu sa tabi jëna ta da ngay ñëwaat ba da ngay ñëwaat ci firawna da ngay ñëwaat yonent bi soxla wul diko laaj ay juif da ngay ñëwaat may wax mom mo leen gëna xat da ngay ñëwaat ensuite juif yi bis bi nga xamné ci la Moussa mucc ci firawna ñom buñu ko wor lool moy pack la pack juif té bu do lool dañ koy wor la motax tay ji gisatuñu ben juif bu koy wor da ngay ñëwaat suñu wor tam xari dañu dem top juif té yonent bi non nañ bayyi alayhi wassalam ba jaar ñu ngi lay jaar azamallahu ujurana azamallahu ujurana bi musabina bil husayn alayhi salam وجلنا وياكم من الطالبين بالصعر مع ولي امام المهدي من ال محمد عليه السلام دي جاله يونت بي دي جاله وا كرم دي جاله نيب نيغا خا مني بوج يونت بي دا فا نيك سي سن خول
di ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu leral sunu xol ci leral yonent yalla muhammad bi nga xamne dañuy fété bisu tam xari ñu bayiko ñi nga xamne tam dañ koy wor ñu bayiko parce que koor goko ñiko sos moy wa keur yonent bi moy ñi contrôle wa keur yonent bi te yonent bi neewon kep kuma bañ na ngeen def lu wuté ak limu doon def même su dédé wote ci l'islam allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad ajjal farajou ya karim machallah mu nekkon cheikh ali badr badiane ñu ngi jajeuf lu bax diko di contane ci nangul bu mu nangul invitation bi xamna dinañ gëna yaatal waxtaan bi ak mom aussi di len fatali ni aussi bisu ashura wor ko mom sunna la ndax yoonte bi ko digle ali sattu sallam di len jox rendez-vous di len jox rendez-vous adio bi ñu inshallah rabbi mu nekkon sembo ko stas babaka jema jeffe gok sunu mbokk ali badiane di jajeuf wa reuse yep di jajeuf ñu bëggono dugg te mëno dugg di leen jéglu baax assalamu alaykum wa rahmatuhu wa barakatuhu maghfiratuhu alhamdulillah. Wallahi la ma wax ousmane ci sax jara yamuna kacc ñu marto dafa 10 té ñu fuñu door day dal ancien sama buntu keur wala sama koñ buma la seené je vais te tuer lérna bispe.